Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonnez-toi et activez la cloche de notification. ñëpp danañ ñëw yowmal qiyaama waaye ñëpp duñu yegg si yowmu diin am na ñuy génn bàmmeel rek jaaree ndeyjoor dugg aljana yàlla nañ ci yàlla boole yaa rabbi ñoom xamuñ ne pencab yàlla am na ñoom dañuy jaaree ndeyjoor dugg aljana am na ñuy génn yowmal qiyaamati ñoom duñu yegg si yowmu diin dañuy jaaree càmmoña dugg safara yàlla nañ ci yàlla musal ana ñan ñooy dikk yowmu diin yonant yi ñi seen lu baax ak seen lu bon tolloo sëriñ si doom yi nga xam ne judduñ ci sëy ak ñi leen jur yonent yi lan moo tax ñoom ñu ñëw mu diin yàlla def leen yónni woon foog ñu defal ko compte rendu ak sëriñ si dañuy ñëw yow mu diin de parce que yow sëriñ bi boo woote woon ñu wuyu la boo laajtee ñu joxe la ñu jox la ah loo digal taalibe ñu def ko nga bañ leen a woon yàlla woon leen sa bopp ba ñoom ñëpp ñu nar a dem safara da nga ñëw yàlla xisaab la ak ñan mooy ñi seen lu baax ak seen lu bon tolloo ak ñan doom yu judd te judduñ ci biir sëy ak ñan seen baay yi ëmbaloon yaay yi ak yaay yi ñu ëmbaloon fekk du ci alxayru ngénte yooyu képp ku ci lekk tuuboo ba dee bés booy dee doo mën a wax laa ilaha illallah ngénte doom bu ñu takkul yaayam nga teewee ngénte ba nga lekk ca noonu rek isa adima shart adimal mashruut mantiqiyan ah yéen ñi jàng elmul mantiq isa adima shart adimal mashruut bu doon picc bi bu doon bànqaas bi ma jam picc bi bu doon bànqaas bi picc bu mu tatong ci jaww ji lu bon lii moo tax ñu def lu bon lii dafay ànd ak moom bon Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonnez-toi et activez la cloche de notification.